وختان صبا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وختان صبا جتايلا بولين راديو كبار اف ام دي باخه suba sune di ci dalal kenn ci borom xam xam l'islam yi muy waxtaan ci tombe yu fassantiko yo xamne dana jeriñ jambi ci beccagam bi yeb tayo yewo war nga am lulay gindi dila leralal sa yoonu jëm ci borom bi subhanahu wa ta'ala and len ak radio kepar fm suba bu ne bu 7h joté manam jurom ñaari waxtu ci suba ci jotaay bi ñuy wowe waxtaanu suba defal waxtaanu suba fi ci radio kepar fm muy sab yobbal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين بوك يني ديغلو كي وقتان صبح كي راديو كبار اف ام 99.7 سين بوك إبراهيم خليل لو مداو مولين دي نويو di len ñaanal yalla suba jam di ñaan yalla talla def jam ci rew mi def fi natangé ak xéewal bokk yi bi moy waxtaanu juroom ñett fukkel bi ak juroom benn ci waxtaan yi nga xamne mom lañu jaglél ndakala jam bi def ba doon xaritu borom bi tabarak wa taala yalla ñu yalla def ñun ñepp ñu bokk ci ay xaritam yëm gëna bëgg ñoo ngi won ci acc ak ngeeneel yi ci rot acc xam ngeen ne dafa laaj alal ju bari ju ciy dem laajit coona bu bare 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 bo xam ne ki koy def dana ko daj dafa bari loo xam ne dafa laaj ay financement ci acc gi hôtel ya ngay dëkk oto ya ngay dugg avion yi ngay dugg ak yeneen mbir yu bare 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 lekk ga nga fay lekk ak yoo xam ne financement yu bari la laaj diki noonu place yooya xat-xat looba dafa metti booy wër kaaba ga dox ba dem arafa dem musdalifa rawatina guddig musdalifa ak bisu tëbaski gi bis boobu moom ab coonaa ngi ci boo xam ne ku ci jaar da nga yëg ne nag ndeke ab coona am na loola nag coona boobu nga ciy am ak xaalis boobu nga ciy financé kem num toll noonu la sa tuyaabay toll yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko yaay aïcha ba miy umra ne ko inna laki min al ajri ala qadri nasabiki wa nafaqatiki ne ko yow de li nga am ci tuyaaba day toll ne sa coona ak la ngay dépensé kon ñaar yooye moom lu la ca fekk lum metti metti xamal ne day yokk sa tuyaaba day taxit yàlla gën laa nangul sak aj niki noonu sa ak sak umra foofu nag dana am ñu bari ci ñii acc si ñoo xam ne dañuy jànkonteeg coono yooyu financé xaalis bu bari te boo moytuwul dañuy jëfaale ay jëf yoo xam ne day wàññi ci seen tuyaaba ya te duñ ko yëg loolu mooy nekk rek di jéppi ak di wax rek naan ñun sonn nañ ñun nangam nga xam ne daal day mel ne coono bi nga xam ne moom nga ci am dalay naqari ba nga toog di kaas rek amuñu lii defuñu lii xoolal lii ñii
xolal ñun liñ fay niñ bare dañoo fay nangam dañoo fay nangam loolu noonu kaas yooyu leg leg mën naa doon sababu nit ki ñàkk tuyaaba yu bari yu mu waroon am donte nag bu dee ne dañ laa tooñ moom nit ki buñ ko tooñee sañ naa wax inna li saaxibi alxaqi maqaalan ki nga xam ne dañ koo tooñ kooku moom dafa am droit wax bu dee ne ay nit dañ laa fayu lu bari ba pare dem nax la dëkkal la fa wërta dëkk wala ya ngi ndigante woon ñu lànk bañ koo def booba moom am nga droit na kaas waaye nag bu dee nag yi nga xam ne moom mook ajay faral di ànd comme masalan yenn dox yeeg yu mel noonu am na birëb yoo xam ne boo ci tolloo doo gis oto foo jaar dox wala boog ah yenn coonay aj gi ci boppam rek nga xam ne aj gi moo ànd ak ci coonaam yoo xam ne moom yooyee nag jërul di bari di kaas kaas mu bari ak jëppi gu bari kooku mën naa tax ba borom bi tabaraka wa taala la nga defoon ci ay effort ah duutu am waloor ca moom borom bi dafa bëgg bu dee dalay nattu ci ay mbir ngay ànd ak ngërëmte ci nattu yooyu bu dee nii dangaa nekk ci ak jaamu yàlla ba ay coono di la ca fekk nga ànd ak ngërëmte ca coono yooya nga ne ah alhamdulillah lii lépp di borom bee ma ko jaral ngërëmal yàlla day ma jaral coono bii may daj tey dox bu metti bii kon comme que ci ngërëmal yàlla laa ko def ci aj kon de yàlla jaral na ma ko bu ko defee loola day réyal lool say tuyaaba bu ko defee borom bi ne ah sama jaam bi day man jaral naa ko lu bari kon mu daal lay bëgg kon yow mi bëgg xaritoo borom tabaraka wa taala yu mel noonu man nga ci ame xaritoo mooy nga toll ci jaamu yàlla koo xam ne dafa laa jural coona nga ne ko ah borom bi day man coona bii yaa ma ko jaral comme que nag yaa ma ko jaral man daanaka yëgatuma ko nga am ci fierté nga xam ne li ngay def da nga koo bëgg waaye def goo xam ne day ànd ak réccu di ànd ak kiipetu di xul rek loola moom wax dëgg yàlla muñ ñekkatu fa te jaamu yàlla goo gis rek te mu ànd ak muñ moo ëpp tuyaaba ka koy def moom te du ànd ak muñ nga xam ne day kii rek loolu boo ko dee xool ba ci woor gi sax ñu bari loolu di leen di dal buñ wooree daal buñ xasee mar mar di taali sinu muñ moom day daal di jeex nga daal di gis ñuy naqarlu rek ak di wax wax yoo xam ne day wane ne gërëmuñu mar gi ñu ci mar wala coono bi ñu am ci koor gi fekk buñ ko gërëmoon day gëm ne lii yàlla tax ñu muñ ko ah loola seen tuyaaba ci lay ëppe ndiki noonu gépp jaamu yàlla gu la yàlla sant nga di ko def coono ba la cay fekk wala financement ya la cay fekk bu fekkee ne da nga ko gërëmloo gëm ne yàlla tax ba pare nga gëm ne ngërëmal yàlla rek ngay wut te moo la ko jaral loola sa tuyaaba da cay réye waaye boo ca jéppee wala nga cay wax yenn wax ya mën na laa yàqal lu bare bari tey da ngay gis masalan koo xam ne dafa faatule doomam faatu wala papaam wala waajuram wala yaayam wala kenn ci ay mbokkam mu daal di sant yàlla ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daal di muñ gu rafet même bu jooyee sax waaye ànd ak mu muñ gu rafet du nekk di wax yenn wax yi ah kooku boo gisee xadise ca root ci lan la ko yàlla daal di tegal ci ay tuyaaba bokk na ca mooy dañ koy daal di tabaxal ak kër ci àjjana fekkee dafa sant yàlla daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wala yu mel noonu yooyu yëpp sant yàlla gim sant yàlla dañ ko ci tabaxal kër ci àjjana tuddi ko baytul hamd muy këruk sant ga loolu lan moo ko jox muñ nga ak gërëm loolu yàlla def bu doonee nag bi ko musiba mi dalee dafa daal di tëb rek di tilli tilli yuuxoo ko dal ci mbir yeeg naan wuy fu ma jëm ak tàmbali wax yenn wax yi nga xam ne dafay mel ne koy xarab borom bi mel ne daal koo xam ne li ko borom bi teg da koo naqari ba nga xam ne loola tuyaaba yam ca jar waroon am yépp daf koy ñàkk bu ko defee musiba ma moom dal na ko ah te amu ca benn tuyaaba kon kii aj coono yi moom dana la dal munoo ci dara da nga financé it munoo ci dara kon nag bu ci boole it ñàkk sa tuyaaba yooyu kon
ab deg deg la bu sew bo xamne julit da ko wara am ci jaamu yalla gum nek rek ngay fexé ba do ca bolé ciona ak ñak tuyaaba lool nak likoy faral di tek nit rek moy ñak geureum ak nek di nakar loka meccatoka di jeppi te fek li de boku geureumon gem ne ni la ko yalla bëgge do ci yek sax ciona boba ne mbir yi ci ci gëna yek ciona toujours moy ki koy bañ waye ki ko nangum mom da ngay gis du ci yek ciona bu bari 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 lu jara bayyi xel la parce que problème bobu toujours lay faral di am ci aggi nga gis ño xamne dañu xul rek ak di xulo rek te dara waralu ko rek luddul ñak man muñ ciona aggi ñu bari dañuy japp ne buñ accé aj mom dafa wara melne rek ab tukki bo xamne pour nos la wala pour ki dedet aj lolu taxuko juk ay ciona ci nek ak ay mbir yu metti metti aj dafa am solo lol ñepp xam nañ tuyaaba ji ci nek waye tuyaaba ji day gëna reey bu doone da nga aj and ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waye xam nañ ne lola ben yon rek la am nga mana aj and ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bobu occasion jeexna ben yon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj ña andon ak mom ci sahaba ya ñoñu rek ño am bobé occasion tuyaaba jojé ci nek nak reey na reey go xamné tay ko né don nako mébé ta am tay ko né don né mébé déggo né yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dundu jogna di aji ba nga dajale li nga am lepp nga jaay ko ngir dem and ak mom di aj tuyaaba jojé nak borom bi tabaaraku ta'ala mi ngi ko tek ba tay ci genn jëf jo xamne boko defé am nga lolu moy nga umra ci wéru koor bo wéru koor joté nga dem umra ji koku da ngay am tuyaaba yi ku aj and ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxé né umra ci wéru koor da fay tolok aj go xamne da nga and ak mom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ki nga xamne alala may nak ko leg nay def bu wéru koor joté mu ñew umra ci umra gogou day tolok aj go xamne dang ci and ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen lu kon lolu lu reey la aj gi bokku na ci bis yi ci ëpp solo wala sax mo ci ëpp solo moy bisu arafa ak bisu tebeski gi ñaari bis yoy ño ci ëpp solo ñaari bis yoy nak yalla da ci tek ay ngeenel yu reey ñaare ki nga xamne dafa bëgg xaritok borom tabaaraku ta'ala yalla def ñaari bis yoy fekk ko ci makka mo man nako profito genn profito go xamne lam bëgg man nako ca am ndem sopna borom bi tabaaraku ta'ala ndax ñaari bis yoy reey guñu reey bokku na ca moy bisu arafa kep ku ko tewe ci ujaaji dañ lay jéggal ndem sopna borom bi tabaaraku ta'ala deug la nak yi nga xamne ay ndige la yo xamne dañ ko digé leg leg nit ki kéw fa ba paré té ñu man ko té jéggaluñ ko ndax nak dafa fekk nak dafa def xéet yenn bakkar yo xamne boko xassé def mom xana dang koy tuub rek way la du bax masalan bokku na ci yi nga xamne mom bo ci nekké jéggal mom do ko am luddul boko tuubé moy ak bokalé boko dé xass di def mom buñ doon jéggal ñepp it yow mom fele lañ lay tek ba kéro ngay tuub mbir mom parce que bokalé mar détali day yaq ay jëf day taxit dañ lay bolaké mar détali kon loolu yu jara bayyi xel la suñ borom tabaaraku ta'ala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim taxawé arafa ba jant bi bëgg sox dafa wax bilal ne ko nopi waxal nit ñi nak nopi bilal da di jog ni yeen nit ñi nopi leen nit ñepp da di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ne yeen nit ñi jibril day moma dikkal legi da di may jotali nuyo sama borom neena suñ borom bi tabaaraku ta'ala jéggal na wa arafat ak ñi nga xamne ñoy wa musdalifa bimu waxe lolu umar ibn al-khattab da di jog da ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lolu ndax ñun rek ñoko am muneko yeenako am ak kep ku ñew seen ginnaw ba yawmal qiyamah lol moy kon arafat ku fa taxaw dañ lay jéggal
benen bir ba ci am moy yalla da fay pougeri wo wa arafat ci wa asaman lolou yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moko wax neena yalla da fay pougeri wo ci wa arafat mu ci wa asaman muy wax nan xol leen sama jaam yi dañ ma dikkel nek ñu fandañu nek ñu xamne dañu tak pu cher seen bop yi da ngay gis niñ fandañu ni ba pare nga gis mu tak lol pu cher ndax ciona bi ñi daj moko waral suñ borom bi di pougerewo ci ñom ci wa asaman pougerewu moy mu di leen tuddu go xamne tuddu yekeeti la ak tuddu kañ la ak tagleen bis bobu yalla da ci gorel lu bare ci safar ci sawara yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ne amul ben bis bo xamne mo upp li ci yalla gorel ci sawara ci bisub arafa bisu arafa dal da ci gorel lim yu bare ci sawara lol nak nekul ne wa arafa kesse waye bisub arafa ci bopam rek bisu gorel ci sawara boba kon nit ki nay gor gorlu di ñaan lu bare ndax mu bokku ci ñi ñi gorel ndax kat buñ la xasse gorel rek boba mom yow sawara duto fa tabbi nit ki bu de day dundu yalla boole ko ci ñi nga xamne muccu nañ ci sawara moy kok mom muccu na ba pare mom bu faato rek day da duggu aljina kon nak lola mom occasion la bo xamne bisu arafa bu ñewé ku ne war na ci gor gorlu ci tuup ak ci ñaan lu bare ndax nga mëna bokku ci ñoñe ñuy gorel سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك